asalaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaami Sen Sport 221. Real Madrid dal dinay am ndam ci kanamu Athletic Bilbao ñetti bal ci dara match bu neex la woon. Kylian Mbappé moo boot équipe am ndax ñetti bal yépp tànk mu ngi ca moo dugal ñaari joxe it benn passe décisif. Eduardo Camavinga nag moo dugal li nga xam ne mooy beneen bit ba. Real Madrid fan yii jóge ci coow lu bari ndax ay match nul yu mu fi tegle woon amul woon victoire ndax kan ñetti match yu mu mujjee football ci championnat yépp da cee niiloon am ñu jàppoon ne li nga xam ne nag mooy loolu ak dellu ginnaaw la ci li nga xam ne mooy équipe boobule critique yi di jóge ci wàll gu nekk. voilà léegi nag tey ji mel ni dellusiwaat nañ ci yoonu ndam gannaaw bi ko Barcelone jotee ba jiitu ko démb la joué contre Atlético Madrid door ko am li nga xam ne mooy ñeent poñ ci kaw Real tey ji close na gap bi benn poñ moo dox seen diggante muy lu daal xel maanaam du victoire bi képp mais nañu ko footballé it dal na xel lool ndax collectif bu am solo la ñu gis dañu doon gis ne équipe bu Real Madrid bi joueur dañu doon bàyyi duñu def li nga xam ne mooy pressing daw yi li ñu doon daw bariwul ci match yi weesu ñu jëloon coow li nag teg ko ci kaw coach bi jàpp ne daal li muy liggéey moo baaxul waaye mel na ni joueur yi maanaam dal dinañu gis seen bopp ci mbir yi ak match ni li nga xam ne mel na ni soof na leen tey jii maanaam dogu gu mat sëkk la ñu wane ci jogante yooyu lee waaye nag la muy neex muy victoire ba am na it li nga xam ne mooy ay mbir yu ca xew yoo xamante ni xëy na mooy xajamal victoire bi wala boog mu jur njàqare ci match yi di ñëw ki nga xam ne mooy Alexandre Arnold passeur décisif la ci match ba waaye jeexalu ko ndax dafa gaañu ci match ba loola nekkul xibaar bu ne xam ngeen Arnold nag passe décisif boobu mu ngi ko def ci Kylian Mbappé mooy bit bi njëkk ci li nga xam ne mooy match boobule gannaaw gi nag mu dal di am li nga xam ne mooy gaañu ba ñu dal di koy génnee fi mu ne nii nag li nga xam ne mooy tolluwaayu blessure boobu moom la ñu xamagul dina def ay test nag li nga xamante ni mooy waral ñu mën a xam exactement fan la gaañu naka la gaañu ak ñaata temps lay toog balaa muy dellu si du moom kenn rek gaañu ci match ba waaye ki nga xam ne itam moom la ñuy wax Eduardo Camavinga bi nga xam ne moom buteur la maanaam ñi génn ñëpp ku ci nekk dafa am loo def Arnold passeur décisif la Eduardo Camavinga buteur la ndax mbëkk la dugal boo xam ne kii di Mbappé moo ko jox voilà moom it mu dal di gaañu génn moom it nekk loo xamante ni ab blessure la boo xam ne jur na njàqare ndax moom bi mu dellu seex sax ci blessure am boobu yàggul tey it mu ngi woon ci match bi di def jogante gu am solo dafa mujjee gaañu ba ñu génnee ko fi mu ne nii moom itam ñu ngi toog di xaar ban xibaar la ñuy am ci blessure am li tax mbir yi nag maanaam intéressé ñu bari mooy Real Madrid dafa war a jouer match bu rëy digganteem ak Manchester City ci bés yi ñu dëkkmal ci semaine bii di ñëw la ci wàllum Ligue des Champions voilà léegi nag kon bu fekkee Arnold bi nga xam ne moom la ñu am benn latéral droite dafa dal di gaañu ak match yu baax ñu ko gis muy def fan yile loola njàqare bu rëy lay jur ci équipe boobu di Real Madrid moo taxin mbir moom dinañu ko topp xam ana fan lay mujj fi léegi bés dina am li nga xam ne mooy ay test yu ñuy amal ci gaañu boobu moom ak kooku di Camavinga dañ ci dellu si waat waaye ci kaw loolu nag ñu gis ne ki nga xam ne mooy Mbappé moom dafa dugg ci taarix ndax jamono bi lu toll ci juróom-benn fukki bal ak benn dugal na ko ci atum 2025 bii te jeexagul mu nekk loo xam ne nag bëriwul joueur yoo xamante ni def nañu ko li ko def ci ay joueur ci top 5 yi maanaam motul li nga xam ne mooy fukki joueur matu ko voilà kon mu ngi noonu Kylian Mbappé juróom-benn fukki bal ak benn dugal na ko ci li nga xam ne mooy at mii ñu nekk bu ñu xoolee nag ci li nga xam ne maanaam mooy wàllum dugal gi ba tey jamono bi mu ngi ci 25 bit bi ñu dooree saison bi ak léegi ñaar fukki bal ak juróom ma ne Mbappé dugal na ko ci saison ren bile ndax am na li nga xam ne mooy 16 bit ci li nga xam ne mooy Liga waaye am na 9 bit ci loolu di Ligue des Champions loolu soo koy xayma dafay nekk lu toll ci ñaar fukki bal ak juróom am na it ay passes décisives yoo xam ne jot na ko am bu fekkee nag ci wàllum championnat bi képp la nga xam ne wax naa leen ne mooy meilleur buteur ba ak 16 bit Mbappé kon da ngay gis ne mooy joueur bi ëpp lu mu dugal jamono bi ci championnat bu Espagne waaye mooy joueur bi nga xam ne moo ëpp lu mu créé ay occasion loolu beneen mbir la Mbappé ni muy dugalee it noonu lay créé li nga xam ne mooy ay occasion voilà moo tax mooy joueur bi nga xam ne moo ëpp lu mu créé ay occasion ci li nga xam ne mooy championnat boobu la di Espagne moom kooku di Kylian Mbappé ki nga xam ne mooy Dani Olmo ndiki démb xam ngeen ne dafa amoon blessure ci mbagg mi gannaaw bi mu dugalee dugaatul joué ndax gaañu boo xam ne am na ko kayiti xibaar baa ñuy xamal ne ñetti semaine la war a toog yu mu dul football voilà ñi semaine moom kooku di Olmo bi nga xam ne gisoon nañu ne ñaari match wala ñetti match Barça yi ñu mujjee football yépp dañu ko gis muy def ay match yu rëy di dugal ay bit voilà loolu nekk loo xamante ni kon dina manqué équipe boobu di Barcelone ki nga xam ne nag mooy Pape Thiaw moom kay di xibaar ñu bari dañ doon dégg nga maam njëkkante ci bëccëg bii di yëgle ne dafa war a joxe li nga xam ne mooy ab listam ni ki suba ci alxames bi waaye nag Wiw Sport moom dafa mujjoon ñëw weddi loola di xam ne nag maanaam loolu ay rumeur rek la du xibaar yu wér Pape Thiaw du mën a joxe ab listam suba ndax li ko waral mooy dafay dem États-Unis d'Amérique ngir teewee li nga xam ne mooy tirage au sort bi ñu war a amal ci li nga xam ne mooy coupe du monde bi dañu war a tirage mbir yi maanaam ku ne xam ñan équipe ngay dajal boo demee ci coupe du monde ba léegi nag ca Amérique lañ koy amalee ndax ñoom ñooy dalal li nga xam ne mooy coupe du monde bi wala bokk na ci dëkk yi koy dalal léegi Pape Thiaw war ko dem teewee moo tax li nga xam ne mooy yéebaane boobu ñu wax ne daf ko war a def ci ab listam Wii Sport moom daal dina koy weddi ba mu set maanaam daal Pape Thiaw du yéebaane ab listam léegi ndax dafay teewee ji li nga xam ne mooy tirage au sort boobu le
Everton moom daal dinañuy communiqué ne Idrissa Gana Gueye ak Iliman Ndiaye ñoom danañ fa nekk ba le 15 décembre voilà li ko waral mooy dañuy war a jouer ay match yoo xamante ni yu am solo la te nag am nañu ci seen déggoo voilà ndax ki nga xam ne mooy FIFA bi nga xam ne mooy yili football bi ci àdduna war nga képp daal dinay dogal wala boog daal dinay valider loolu nga xamante ni xëy na club bi anglais ñu ngi ko doon sàkku ci seen joueur maanaam ñu mën leen téye ba 15 décembre gannaaw bi nga xam ne Liverpool ni ki démb yëgle woon na ne ki nga xam ne mooy Salah dana fa des ba la 15 Sénégal itam seen joueur yi nga xamante ne mooy Iliman Ndiaye ak Gana Gueye ca Everton ñoom it foofu la ñu des ba la 15 décembre ba tax na ñoom nee nañu match bi ñu war a jouer seen diggante ak Chelsea club ñoom ñaar ñile dinañ ca dal di bokk voilà match boobu ngi war a xew le 13 décembre foofu la lay doon ca Stamford Bridge maanaam Chelsea mooy dalal jogante googule